fan ñun ba ñuy xeex ne danga daa toog sa fay sa téléphone fay 1 heure de temps ñi lay wëri man sama téléphone fay na sàcc nañ ko dem naa manifestation sama téléphone ñu sàcc ko ndax foogoon na ne jàpp nañ ma kon lan moo ko waral projet Pastef moo ko waral Boy Dakar ñaata yoon la fi toog wax ay dëgg te musuñu koo jàpp li kii rek laay lu Njaay Tuubaa laay souligné waat Macky Sall musu ko woo léegi la moo tax tey ñu war a dem ba tey ay vidéo 5 ans si ginnaaw ñu naan procureur na autosaisir te procureur su ñun rek lay autosaisir su ñun kase ñun nag lii ñu def nii du benn leader moo tax ñu def ko de ñun suñu leadership la ñuy waxal muy Seydina Ousmane njabootam bii nii ñoom ñu dénk lijjantiwuñu sax sentiruñu suñu présence sentiruñu ko parce que à chaque fois ñu ngi naan bàyyi leen foofu dañuy romb ci mbedd sax ñu ñuy dénigré dañu nuyu booy parce que ñu ñuy dañoo man daal je sais pas c'est quoi acharnement bi lan la mais ñun Ousmane Sonko moo ñu bàyyi ci projet bi buñ ko continuer di ko défendre c'est parce que Seydina Ousmane moom la ñuy topp ku yaakaar na nag ñu ngi sa ginnaaw di la topp nax nga sa bopp tey Seydina Ousmane tey bu xëyoon xëy ne damay génn Sénégal bàyyi naa lépp ñu àndandoo ak moom génn Sénégal bàyyi lépp ba ñu xam ne ñun topp ñu leen Seydina Ousmane la ñuy topp kon nag lii acharnement bii dañoo bëgg mu jeex woote bu ñu woote nag dañoo sonn di jaabante si weer amuñu xëy amuñu gont jàppalew ñu fii ñu fi nekk ku si nekk da ngaa am sa métier mais foo di bindee sa projet yóbbu deex sax pour ñu financer wala FONGIP c'est tout à fait un problème ñu bëgg ñoo topp duñu jaabanteloo bi si weer duñu defloo yu kenn xamul 1000 francs 1500 yu ñu am passé nañ ko sa càmmiñ ngoo romb ku ci mel oustaz mën na ko jox ma 1000 francs damay ñibbi mënuñu see dëkk dañoo sonn léegi nag lii nag demande nationale la Seydina Ousmane ñu ngi lay woo sa njaboot sonn nañu maar nañu taay nañu te damm nañu maa ngi jéggalu ci kàddu yi nag asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di siyaare ñëpp kenn ku si nekk sa wàccuwaay di fi teew ñëpp mun naa wax ne lii c'est une fierté c'est bon mun naa wax ne lii c'est une fierté ndax lii mbooloo mooy doole wala nekkee ci benn mbir day toog benn instant ngeen toog xoolaat lu bari c'est important moo tax conférence de presse bi dañ ko indi uniquement pour waxtaan li nga xam ne moom la Sénégalais yi war a xam parce que créateur de contenu yombul da ngay ñëw chaque jour que jëfee di am loo xam ne foog nga dem di ko jëli pour di jox Sénégalais ñi nga xam ne la plupart say followers lañ loolu c'est important kon tàccu leen seen bopp. beneen mbir mi mooy dinaa ko wax mooy li jëm suñu ñaari frère muy Lamine Darou ak Boy Dakar ñaari góor ñaari champion ñaari nit yoo xam ne ils se sont battus corps et âme pour projet bi ba yàlla def tey fu mu yegg si tey jii li xew nii nag mun naa wax ne nattu la mais yàlla na ko suñu borom teggi ci jàmm ak salaam. beneen bi mooy dinaa wax ci Boy Dakar tuuti fësal tuuti ci Lamine Darou Boy Dakar jeune la boo xamante ne Maroc la nekkoon ñëw Ndakaaru ñibbisi ndax projet bi bu mu ñëwee fii nii amul lu muy def suba ak ngoon guddi ak bëccëg suba ak ngoon muy défendre le président Ousmane Sonko amul dara lu mu ci am ñu koy traqué muy dugg Thiès fu nekk ci àll yi di fa dem ngir réewam Lamine Darou idem la même chose ñooñu ay nit lañ yoo xamante ne man pour man bu ma toogee fii foog ma wax ci ñoom c'est important dugguñu kaso ci Macky Sall ki nga xamante ne traqué nañu rey na suñuy doom jël na suñu alal Sénégal mu jël 90% ci wàllu dette def ko teg ko ci réew mi tey réew mi nu mu nekkee nii métti bi mu métti c'est grâce à lui te là ça je le dis amul benn président au monde boo xam ne yow ñëw nga ba jiite sa réew dem ci fee ba pare wëlbatiku di yàqal sa réew c'est la moom moo ngi soog a am te Macky Sall moo ko def Sénégalais yi dama bëgg ngeen xam benn affaire ñun ay créateurs de contenu lañ mais lan pour Pastef Ousmane Sonko amour moo ñu sonal ak moom dañ ko bëgg te mbëggeel googu kenn ku si ne tegu ko sa bopp amour boobu noonu nag bu fekkoon tey jii dañ koy dindi mais mënuñu ko dindi parce que il est aggravé dans nos cœurs loolu c'est important pour nit ñi xam ko Lamine Darou ak ki nga xam ne mooy Boy Dakar
ñaari góor yooyu dama bëgg ñu libérer leen te nañ leen libérer bis ni ki tey parce que mérité wuñu suñu nekk. beneen bi mooy dama koy wax pour mu leer gis nga président Ousmane Sonko ak son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ñëwuñu conférence de presse pour dal ci ñoom xalaatuñ ko ci kaw suuf parce que ñun Pastef dafa am luñ ci liggéey loo xamante ne dafa nekk ci analu histoire du Sénégal mais da nga ba xeex jotee da nga xeex parce que da nga ko def ngir sa réew waaye loolu ça ne veut pas dire que ne dañoo def ba pare ñu toog di xaar ba léegi saa su ne dañuy fësal li gouvernement bi di liggéey nañ bàyyi di wax nit ñi wala di leen taxer benn affaire ñii ñu fi nekk ñëpp c'est des personnes yoo xam ne am nañ maturité àdduna xam nañ lu bare bari te loolu noonu nag dafa nekk loo xam ne chaque fois bu ñu leen dooleel waruñu leen xeex parce que dooleem mooy ñun dooleem mooy saa su ne bu nekkee ci benn point faible ñun ñu ñëw yëkkatiwaat les créateurs de contenu joxaat leen beneen communication boo xam ne saa su ne bu ko Sénégalais yi déggee xam ne ne lii lu wër la loolu mooy suñu liggéey mais damay wax benn mbir la justice sénégalaise ñun ay ndaw lañ defuñu dara dañoo def rek pour liggéeyal suñu réew te yéen dañ leen di respecter parce que loolu mooy suñu wareef ci yéen mais dañ leen di ñaan saa su ne 2 poids 2 mesures mënul am ci justice dañ ko xeex parce que li fi nekkoon dafa nekkoon loo xam ne baaxul woon ñëw mandat de dépôt ay ndaw yoo xam ne presque pratiquement 13 ans ba 15 ans lañ am ñu leen di dugal 100 mètres fii la am Macky Sall moo ko def il faut que ces jeunes là ñu xam loolu ñun duñu ay bàyyi ma ñun ay nit lañ yoo xamante ne dafa am projet bu ñu tegal ci kaw table ñu suivre ko ànd ak moom ñu si am na ñoo xam ne suñuy frère lañ génn nañ àdduna saa su ne bu ñuy demee ba xalaat ñun dañuy taxawaat loolu nag saa su ne mooy suñu résistance bi ñuy def waaye dama bëgg rek képp kuy Pastefien nga xam ne gor yi ay nit lañ yoo xamante ne dañ leen war a jox cër ndax dañoo joué démb xeexal démb tey soo ko ñëw kon loolu laa amoon ci lu may wax yàlla na leen yàlla barkeel ci barke si moo des asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay. c'est bon mbokk yi asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay bu baax di ñaan yàlla sama kàddu gi fu Sénégal a nekk rek ci àdduna yàlla na ko fekk si jàmm. balaa maa jubal samay kàddu gi nag damay def Fatiha ñett salaatul Fatiha ñu ñaanal ko suñu frère yi nga xamante ni bii ñii dañoo ñàkk seen bakkan ñii ñu ngi seen kër yi ba léegi di faju bu def Fatiha ñett salaatul Fatiha ñaanal leen ko. yàlla na leen yàlla jotale ñaan bi mbokk yi suñu njëlbéenu kàddu yi dañoo bëgg ñaari baat yoo xam ne dañ ko yëkkati teg ko ci penc mi ne bokk na ci li nga xamante ni bi animé wul wala waralut suñ conférence de presse bi nga xam ne ñoo ngi koy def muy baatu découragement ak chantage dañoo bëgg mu leer baatu découragement ak chantage waralut jotaay bi tey jotaay bi lenn moo ko waral mooy feddali suñ kóll di ko fàttali ne ko saa boo gëstoo di ñu gis ak lu yoon wi xat ak lu ñàng saa boo gëstoo di ñu gis kon baatu découragement ak chantage amul ci jotaay bi tey mbokk yi dafa am suñ ñaari frères yoo xamante ni dañ leen jàpp ci fan yi ci nga xam ne jot nañ ko war ginnaaw